ndax mën na ca jaare dem ba foo xam ni géntam mën na nekk wahyu looloo tax wali yi bu ñuy dallu ñoom lu ñu gis duñ ko jàppee gént ñoom wahyu lañ koy jàppee wali yàlla yi bu ñu tëddee ñoom lu ñu gis duñ ko jàppee gént wahyu lañ koy jàppee parce que da ngay gis ni dañuy wax ni li ñu gis jarul ñuy dem di ko laajte wala di ko jéem a interpréter ndax nan ko gisee rek noonu lay amee yàlla moo def seen ruux sell mu may leen loolu am na nit ñu mel noonu ñoo xam ni bu ñu génte duñu laaj lu muy firi ndax dañuy gis ni nan ko gisee noonu lay amee nan ko gisee noonu lay amee looloo tax am na yoo xam ni kenn ku ca nekk ak degré ba mu toll am na ñoo xam ni foog ñu laaj pour ñu mën leen tekkil la ñu gis lan la am na ñoo xam ni du jar ñuy laaj dañ leen koy wan wala ñu wax ak ñoom ca gént waaye benn bu ca nekk islam daf koy reconnaître benn bu ca nekk islam da koy reconnaître ndax ki tëdd contrôlé tul boppam ki tëdd di nelaw contrôlé tul boppam am na force invisible buy contrôlé ruuxam rencontre yi muy def yépp ci biir sommeil bi am na force invisible bu koy contrôlé léegi nag rencontre yi ñaar rekk a ca am benn mu jëriñu ca bu xamee la muy tekki wala benn mu am rencontre ba noppi waaye malheureusement du ci jëriñu ndax du xam la muy tekki ndax li mag ñi daan faral jàngale rek moo am mooy gént gu ci ne dafa am nuñ koy exploité gént gu ci ne dafa am nuñ koy exploité moo tax benn mbokk dafa mës a ñëw ci benn góor gu baax mu wax ko ni que dama gént benn nit koo xam ni ma nga barzak mu am lu ma jox ci xaalis waaye bi ma joxee lenn ci xaalis ba noppi bi muy génn mu am benn weccit bu ma wax ni nag ko remboursé ndax dama ko amee lool te fekk na ci dundi kooku man amee lu ma ko woon weccit waaye xamu ko ndeysaan mu nettali ko benn góor gu mag góor gi ni ko pourtant weccit bim la laaj soo xëyoon saraxe ko kenn dootu la ëpp xaalis ci at mi mu ni ko weccit bim la laaj soo xëyoon saraxe ko kenn du la ëpp xaalis ci at mi seetal loolu ci wàllu tekk te fekk na moom boobu nee na toog na lu yàgg xamul lan la laajtewu ko te muy tooñ ni bu ko xamoon ca suba ga rek lay xëy rek daal di saraxe weccit ba pour wax la ni orientation la woon nit dina toog di ñaan wàllu wërsëg yàlla jaare ko ci orientation ci gént am nam ko tegtale waaye bu ko xamee rek jëriñu ca bu ko xamul nag du ca jëriñu te ñi koy mën a tekki ba wax ka dëgg-dëgg lan la barewuñu looloo tax